mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi MSTK TV mu leen faral di indi ay waxtaan yu am solo borom xam-xam yu mag yu ne ci réew mi. tey nag ñu indi leen Oustaz Alioune Sall borom xam-xam bu mag bi macha allah yàlla defal ko tawfiq lool mu nekk jàngalekat nekk daa'i nekk waraatekat bu mag a mag ci réew mi. Oustaz Alioune Sall nag te indi ñu waxtaan wax mi ngi jëm ci wàllu ñàkk ak xeex ñàkk ak ñi nga xamante ni si nii dañuy xeex ñàkk di ci góorgóorlu lool ak fàttali ñi nga xamante ni si nii day mel ne dañu dooleel ñàkk. macha allah mu indi ci waxtaan wu am solo nag di ci ñaaxee bu baax a baax képp koo xamante ni si yàlla defal na la tawfiq nga nekk koo xamante ni si nga bëri alal nga dimbale ñi néew doole lool taxawu leen ci loo ci man ak ñi nga xamante ni si yàlla defal na leen tamit ñu mën a saafara lu mel noonu ñu taxaw ci lool macha allah. Oustaz Alioune Sall indi ci ay leeral yu am solo ak pédagogie bi ko yàlla may ak naka lañ koy war a mën a leerale bu baax a baax. loolu nag waxtaan wu am solo wala leen indi loon tey ñu fas yéene déglu incha allah taala Oustaz Alioune Sall indi ñu waxtaan wu am solo woowu. Oustaz Alioune Sall nag comme na ngeen ko xamee rek biir jàngale bi dana ca dugal yu xorom yoo xam ne si mooy tax nga mën a sawar di déglu kii lim lay wax nga mën koo déglu bu baax a baax jafe-jafe yu la mën a fekk da nga koy mën a déglu ndax ni mu koy jàngalee pédagogie bi macha allah ku déglu waxtaan bi dara nga xam liñ bëgg a wax kon ñu maa si déglu ko incha allah. ay bés gi nu génn ngi woon ci tomb xeex ñàkk wane woon ne daa war doon programme ñii politique tomb xeex ñàkk te daa war a doon programme ñii politique maa ngi ci jublu ñi lax saa yu bëgg a jiite réew mi bu dee ci yeneen ñu ne ñu nekk ay candidat ñépp te lim bi te koo gum na xawma ci mujjantal ga nu muy demee waaye daa war a bokk seen programme xeex ñàkk nag mooy koo xam ne kii mënoo def añ reer ndékki xanaa boo añee doo reer wala boo reeree doo ndékki ñàkk yàgg naa soxal waa àdduna di indi seeni xalaat ci lu ko fi jële am na ñoo xam ne ñooy ñi nga xam ne dañuy màggal ñàkk di ko jox cër jàpp ne wàññiwul dara am ñu wax ne ku ñàkk yàlla la ko teg am ñu wax ne ku ñàkk say bokk la ko teg am ñu wax ne ku ñàkk yaa ko teg sa bopp am ñu wax ne ku ñàkk danga bokkut ak say bokk la nga am ñeenti xalaat yooyu ba jàpp juróom ñoo nekk ci àdduna si ñi jaaxleeg ñàkk ñépp ca ñoom la ñuy dal wala ñu ñàkk jaaxal bu dee ci école yi bu dee ci université yi barab ñi defal formation nit ñi discours yi lépp a ngi dellu ci juróomi xalaat yooyu ñu néew ñooy dellu ci xalaat bu mujj bi xalaat bu mujj bi mooy xalaatu ki yàlla yónni woon ci noonu Muhammadun ibnu Abdullah salawatullahi wa salaamu alayhi ndax kooku léeg-léeg dañ naan ko yow dangaa bokkut xalaat boo mën a indi it bëggunu ndax nous sommes laïcs nga xam ne ñooy doxale noonu ñoom mooy ñoom buñ ko laaj xalaat programme yi mu fi indi woon nag pour jële fi ñàkk ñi ngi koy barkeeloo ñoo moom daal ñi ngi mel ni malade bu demoon fële ca hôpital fekk fa Moussa Gaye jàmbat koy ay yëf Moussa daal di jël deretam defal koy analyse ba yëg ne feebar sàngam a ko dal docteur Moussa daal di koy bindal ab ordonnance mu dem ca kër ga xooj ordonnance ba naan këyit wu yaakaaruma ne loolu la ko Moussa Gaye digaloon yaakaaruma ne it looloo koy faj wala mu indi ordonnance ba ca kër ga di raay ca xar kanam ba ñun suñ diggante ak alxuraan tuuti comme mu mel noonu boo ko laajoon oustaz Tayrou Fall mële ca
TV wala fële ca daara alxaadi Amar Fall ci Pire alayhi salaatu salaam ba mu ñëwee dafa indi programme boo xam ne bu ñu ko toppee ak ñàkk jóg fi wala bu fi jógati wàññeeku lool ndax Afaa'il Muammar al-Xaddaafi toppoon na ko waa Malaisie toppoon nañu ko ak waa feneen ci ñi topp xalaatam boobu ndax ñoom complexe wuñu ma ne juróomi xalaat yi bi ñëwee salawaatullahi salaamu alayhi dafa ñëw daal ne laa ilaha teg ca illallah laa ilaha effacé li fi nekk lépp daal ne illallah daal di samp kenn muy allah subhanahu wa taala teg ca nag ne muhammadun rasulullah waaw kenn képp moo fi ma leen kenn mënu fay jële ak ñàkk ko dul kenn laa ilaha illallah kenn mënu fay jële ak ñàkk illallahu ku dul kenn muy allah muhammadun rasulullah yoon way rëdd nag ba jóge ci ñàkk dem ci koom kenn képp a ko mën a jàngale mooy rasuluhu salawatullahi wa salaamu alayhi moo tax bi mu ñëwee ci débat bi dooro lim njëkk indi mooy loolu ñee wax ne ak ñàkk baax na wax ji jar naa jubbanti waaw wax ji jar naa jubbanti ndax ak ñàkk mën naa yàq pas-pas jar naa jubbanti ndax ak ñàkk mën naa yàq jikko ki comportement jar naa jubbanti ndax ak ñàkk mën naa yàq ay xalaat ak i principe jar naa jubbanti ndax ak ñàkk mën naa yàq ab famille ba ñu tasaaroo ku ne dem jar naa jubbanti ndax ak ñàkk mën naa rëng-rëngee am pénc bi mu njëkkee jël kàddu moom alayhi salaatu wasalaam ca débat ba yooyu la wax ñiy seetaan débat bi intellectuel yépp tàcc ko ñoom Mouhamad Njilo tàcc ko waaw intellectuel yi ñoom professeur Jibi Jaxate tàcc ko waaw da di yëg ne ki de xalaatam yii mu ne loolu la wax ci ñiy màggal ak teral ak ñàkk waaw bi mu walbatikoo ne leen ñu ci tege muy jabri yoone yi te mooy ñi wax ne yàllaay force nit def ko mu ñàkk moom tam mu daal leen di jox seen wàll wax leen ne lislaam day xalaatu ku ñàkk yàllaa la ko teg bu dee dëgg gu sori la ci kaw li dox ci diggante nit ki ak jële fi ñàkk ndax aljabriya benn gisin la woo xam ne ci pénc bi ñoom dañoo wax ne nit lu ko dal yàllaa ko teg bu neexee moom bu naqaree moom loolu nun la deme ci boo koy wax waaye fi ne kenn ci nun nanga wut a tiim ndékki li jàpp ne borom bi dana jël mburu mi xar ko def ci lem taaj kaasu café suukaral ko ko café teraanga suukaral ko ko li ëpp ci ñun seenu gisin àggul foofu seenu gisin mooy ku bëgg a ndékki ngay boole ndox mu tàng ak la nga ko booleel boole ci suukar xar soo mburu dugal ca dara mbaa nga jënd mburu yaramu neen waaw mburum yaramu neen lislaam ngir risaalaam gi mat yonent bi ci lim indi mu ne daa war a goreel doomu aadama ci boppam ci
buumu ñàkk. waaw ci buumu ñàkk, ndax su ko goreelee ci buumu ñàkk mu moom boppam. waaye ak ñàkk léeg-léeg mu nekk ci nit loo xam ne da koy tënk ba du moom boppam. waaw te nag xalaat yi weesu yépp nit ñi léeg-léeg ñu dugg ca xalaat yi dem ca mu bañ leen indil benn résultat te tey nanguwuñ ko bàyyi. bi lislaam ñëwee fekk fi xalaat boobu te mooy xalaatu aljabriya, dafa woo al agniya moom lislaam alqaadirina ila al infaqi min risqillahi ala ibadillah. lislaam bi mu ñëwee def na yéen ñi ko man na ngeen joxe seen alal ak seenu ñaq te du ko jox jaami yàlla yi, ndax kenn ku ne li nga am na ca cër bu say bokk moom. kenn ku ne sa am yonent bi jàngal na am na cër bu ci say bokk moom, lislaam jàngale ko. la ca tege am na cër boo xam ne ñi tële ñoo ko moom, mu am ca beneen cër boo xam ne bii ñi ñu xañ ñoo ko moom. waaw cër boobu say bokk moom la ca say bokk jot, cër bi ñuy laaj moom na ci ñuy laaj jot, muy yalwaankat yeeg yu ne demee. cër bi ñañ xañ moom, ñañ xañ mooy koo xam ne liggéey na ba weer dee ci entreprise ba société, ñu naan ko xaaral ba weneen weer wala xaaral ba la 15 wala xaaj bi daa ñëwagut, ñu ñooy mahrum. waaw subhanahu wa taala daal di wax ñooñu léeg-léeg ñooñu ñu ne leen na seeni bokk jot ci liñ moom, wala ñiy yalwaan nañ jot ci liñ moom, wala ñi fayeekuwut nañ jot ci liñ moom. alxuraan nekk li wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladina kafaru lilladina amanu anutimu man law yasha allahu at'ama. waaw bokk yi tontu bu day waar moom suñ leen waxee na seeni bokk jot ci seen àq ci seen alal ji, ñi nga xam ne dañuy yalwaan nañ jot ci seen àq, ñi nga xam ne fayeeku wuñ nañ jot ci seen àq, joxe leen ci li leen yàlla jox. ñi gëmul xalaat boobu daat ne moo ndax ñun dañuy jox koo xam ne yàllaa ko xañ, naka la ñuy joxe koo xam ne yàllaa ko xañ? yàlla kay na leen jox. seet in antum illa fi dalalin mubin. sunu borom nee na ak réer mun taweesu loolu, ak réer mun taweesu loolu. waaw mbokk yi, lislaam moo tax moom gisin wi mu gis ci pénc bi rusul di ko wax, dawul benn débat yi bu mu yóbbu li nga xam ne moom la yor. ba tax lislaam ci tàmbalim dafa gis ne feebar bu ne am na lu koy faj, ndax ki bind feebar walla ki sàkk feebar moo sàkk garab bu ko fay jëlee. daa di faratal faju, te feebar yàllaa ko dogal, faju yàllaa ko dogal, mu fi jëlee feebar. moo tax lislaam jàngale na dogalu yàlla mën na ko fay jële. dogalu yàlla mën na ko fay jële, waaye yàllaa ko dogal rek déedéet. moo tax Umar ibn Xattaab dafa takkoon benn bis war a def ab tukki, bëggoon a dem Saam. Omar mu takkee bay bëgg a dem Saam, ñëgal ko ne dafa am feebar bu nekk Saam, bu
bu mel ni bi fi jaaroon ñu ko tuddee corona yàlla na fi gëj yàlla bu mu fi ñëwati. bi ko Amirul Mu'minin déggee daat ne ñim doon àndal tekki leen gawar yi ñu fomm tukki bi waaw tekki leen gawar yi ñu fomm tukki bi ba jëmi jamono. àdduna nag penc mi ni masa mel noonu la melul démb ba tey. nit ñëw ne ko waaw dangay daw dogal yàlla. àdduna noonu la mel fii ne boo ko defoon fii ci penc bi nit ne la ndax dangay daw dogalu yàlla. waaye Omar ne ko naam waaw. allahu akbar. Omar jàngalekat ba ne ko naam nafirru min qadrillahi ila qadrillah. dañuy daw dogalu yàlla làqu ci dogalu yàlla. dañuy daw dogalu yàlla làqu ci dogalu yàlla. mooy ñi jàpp ne yàlla moo dogal ak ñàkk kon nañ gëm ne yàlla dogal na lu fi jëlee ñàkk. waaw ndax ndaw kundaa bi xiif xam na ne xiif yàllaa ko dogal waaye dank ceeb sexit yàllaa ko dogal te ku yàgg dank ceeb sex léegi tey si biir fees. waaw léegi tey si biir fees mu ngoog loolu kon Omar ne ko naam nafirru min qadarillahi ila qadarillah. jenn waaye laaj na yonent bi alayhi salaam waaw nun lu tax ñuy faju loolu laaj yonent bi lu tax ñuy faju yonent bi ne ko hiya min qadarillah. faju ci dogal yàlla la bokk. yàlla bi tege feebar moo indi lu faj feebar. ku feebar dem ca la lay faj jéem caa fajoo ndax nga wér. danañ koy nettali ci Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu wa radiya anhu toog foo xam ne miir bii ni mel baaxul ci misaal bi ñuy jàng si ñëwee toog am ku gis ni miir bi mel daal di koy signalé na ko lii wóoru protocole bi. Ali ibn Abi Talib daal di jógee côté bi mu nekkoon mi ngi mel ni ci jàkk ji mu jóge ca minbar ba dem ca buntu ja ca sow toog fa jubloog minbar bi am ku ne ko ah waaw da ngay daw dogalu yàlla mu ne ko waaw damay daw dogalu yàlla làqu ci dogalu yàlla. gis nga ko ñàkk bu ñu nangoo woon ne yàllaa ko teg nit teg na fi lu ko fi jële waaw teg na fi lu ko fi jële moo tax fa isaa kaana al faqru daa fa inna allaha ja'alahu dawaa. bu fekkee ak ñàkk dogal la yàlla indi na fi lu fi jële dogal. isaa kaana qadaran min allahi fa inna muxaawamatahu wa taxarru min ribqatihi min qadarillahi aydan. mbokk yi lislaam kon daal di ñëw ca débat ba daal di yëkkati xalaat yooyu wax ne ku ñàkk yàllaa la ko teg ko nënt di nelaw. loolu la njëkk dàq ba noppi nag moom salawaatullahi salaamu alayhi li mu indi woon mu di lislaam tàmbali indi nag lu fi jëli ñàkk. la ci jiitu mu jàngale moom lislaam ak doylu ak li la yàlla wërsëgale. loolu tam su fekkee maanaa mi leerul kenn du koy liggéey. déggin woowu su leerul kenn du koy liggéey ndax dégginu njàngale walla dégg li nga jàng ak jàng du benn. waaw suñu Cheikh Ahmad Tidiane si Al Maktoum daana wax ne Cheikh Al Hadj Malick nee na dégg li nga jàng moo gën jàng lu bari. waaw hadiis yi ñëw nañu wane ne doy lu baax na doy loolu yàlla séddi baax na waaye maanaa mi nag tekkiwul nga ne kon ñàkk la ma yàlla séddi naa toog muñ ko defee dund gi njatt la àdduna njatt la mu jafe lool ci yow. mbokk yi ak doyloo li la yàlla séddi salawaatullahi wa salaamu alayhi jàngale na ko.
daana jàngale di ñaan alxina di ñaan at tuqa daa di ñaanal Anas allahumma akthir maalahu ñaanaloon na Anas ni yàlla na nga yokk alalam. mas naa tagg xaritam ba àndoom ba Abubakar Siddiq maa nafaani maalun kamaali Abi Bakar. loolu aw tagg la ci Abubakar su Abubakar amutoon alal joojee tagg wi du ko am. mu ne li ma alali Abubakar jëriñ jënn alal jëriñu ma loolu. waaw maa nafaani maalu kamaali Abi Bakar. adduna yi léeg-léeg mu am loolu gis boroom xam-xam mu am Abubakar boroom xam-xam bu am Abubakar waaw. micro bi du maye ñu tudd leen waaye gis nañ ci dëkk bi ay nit ñu bare ay ilimaan ay ustaas ay sëriñ ay muxaddam ay cheikh yoo xam ne kenn ku ci nekk am nga sam Abubakar Siddiq moo xam ne lim am ci alal yaa ko fa bàyyi. waaw lim am ci alal yaa ko fa bàyyi ci wax nga kon nag ak doylu lan moo di doylu. doomu aadama yàlla ko bindee dafa xemmem dafa xër ci àdduna. ñaare am ci alal ba wax ne doy na yombul ndax hadis ba nee na law kaana libna aadam waadiyaani min dahab la bataxaa thalitha. waaw yonent bi nee na doomu aadama bu amoon ñaari xur yu fees dell ak or dafay wut lu ko ñetteel. waaw doomu aadama su amoon ñaari conteneur yi 4 pieds yu fees dell ak or bu xëyee ma ngay wuti lu yokk or ba. wala yamlau aynu bna aadam illa turaab wala jawfu bna aadam. bëtub doomu aadama suuf rek ko mën a fees. waaw beneen addis bi ne biirub doomu aadama suuf rek ko mën a fees. moo tax kon mbokk yi diine bi mu ñëwee day orienté nit teg ko ci yoon woo xam ni yoon wu équilibré la ngir mu dox ndax mu am dara. waaw rafetal nag ni muy wute di wute ni picc di wute walla muy wute ni ganaar di wute. waaw loolu lañ ko sant. moo tax hadis ba ne fattaqullaha wa ajmilu fi talab. ragal leen yàlla te rafetal wutin bi waaw ndax ku bàyyee sa bopp ak àdduna def la faqiir du ca yem mu def la ku ñu xeeb du ca yem mu def la leneen ndax alayhi salaatu salaam suñu borom noonu na ko wala tamuddanna aynayka ila ma mata'na bihi azwaja minhum zaratal xayaati dunya li naftinahum fii wa risqu rabbika xayrun wa abqa. loolu yonent bi borom bi waxoon na ko mu fàttali ko nit ñi ca débat ba alayhi salaatu wasalaam mu fàttali nit ñi débat bi ndax ci débat la ñu nekk mook aljabri yoonaag rasmaal yoonaag asiyoo yoonaag capitalisme yeeg socialisme yeeg yu demee ni ko ñoom ñëpp ak libéral yi mu ñëw moom tam ci débat bi bu teggee kenn waxam ja ba teg fële daal di indi wax ji nga xam ne moom la indi. mbokk yi bind bi jeexul dañoo fu ñu ko yëkkatee. mbokk yi kon ñu leen ko waxee woon rek képp ku déglu kàddu yi da nga xam ne kàddu yi jàngalekat dëgg macha allah moom lañ doon teewlu
waaye gis nga nim leerale jëmmi ñàkk ak naka la ñuy xeexee ñàkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla defe woon nekkutoon ku woom la lool waaye suñu boroom dalal xelam ci alquraanul karim ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa ala kulli xaal yàlla defal ko tawfiq tamit mu am saxaaba yoo xam ne si saxaabatul kiram macha allah ñoo xam ne si ba ñu nekkee ay jullit yàlla dañu ne defal tawfiq tamit ñu nekk ay boroomi alal waaye ala kulli xaal seen alal daal dañ naw ñu sallallahu alayhi wa sallam yaa ko fi bàyyi lépp luñ soxla dañ ciy taxaw guddi wala bëccëg ak nu mu mën a demee ala kulli xaal ak leneen lu leeral lu am solo mooy jëmmi doylu lu am solo la mbokk yi leeral jëm leeral xadis yi ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon jàngale ne doomu aadama bu fekkoon dafa amoon ñaari xur mooy ñaari trésor yoo xam ne si ci suuf la nekk wurus muy or lu tax mu doylu kon nag doylu lu am solo la yàlla nañu ko yàlla defal kon nag ñu ngi yëkkatee foofu jotaay ba beneen yoon ñu leen di wax rek képp ko xam gën nga ci chaîne bi ñu leen ñaan mooy nga abonné ci chaîne bi tey aimé vidéo yi di ko partagé ndax waxtaan yi am na solo lool macha allah ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah